fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom mi boroom jaam ñi di wéetal suñu boroom yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet di saxal di seede risaalata muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali suñu bopp di leen fàttali bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañ delloo suñu boroom nañu delloo suñu bopp suñu boroom bokki jullit yi li ëpp ci nit ñi walla boog li ëpp ci jullit ñi seen yitte seeni wax seeni jëf ñu ngi ko jëmale ci àdduna rekk bu ñuy wax àdduna rekk lañuy wax bu ñuy jëfit ngir àdduna dong moo tax ñuy jëf bokk yi loolu taxul suñu boroom binduñu loolu taxul suñu boroom binduñu ab jullit jubloom ay jëfam ay waxam la ca ëpp daf ko war a jëme ci boroomam booy jëf na yàlla tax booy wax na yàlla tax booy yéene na yàlla tax li ëpp ci jullit ñi am nañu xam-xam lool ci seen mbirum àdduna mën nañ koo lijjanti ba mu leer nañ waaye lu aju ci seen wàllu diine li ëpp ci jullit ñi xamuñ ci dara koo ne yow melokaan yi nga xam ne ñoo war ci suñu boroom yan melokaan la koo ci wéetoon ne ko yan mooy melokaan yi nga xam ne ñoo war ci suñu boroom yan melokaan ñooy melokaan yi nga xam ne dañoo jaadu ci suñu boroom yan melokaan mooy yi jomb ci suñu boroom li ëpp ci nit ñi koo ci wéetaloon laaj ko du ko xam te boo wéeteeg moom boo ne ko lan nga mën a man jullit la boo ne ko ndax gëm nga yàlla mu ne la waaw li ëpp ci jullit ñi koo ci wéetaloon ne ko yow faratay njàpp yan la sunna ya manduubaat ya la koy yàq du ko xam julli mi nga xam ne yaa ngi koy def bis bu ne juróomi yoon ci bëccëg bi ak ci guddi gi ku wéetoon ak yow ne la yow faratay njàpp yan la doo ko xam yan mooy koo ci wéetaloon ne ko faratay julli lan la amaana du ko xam sunna julli lan la amaana du ko xam li ñu sopp ci julli li yàq julli bu yàqoo nuñ koy defare li ëpp ci nit ñi xamuñ ko te koo ci wéetal na ko yow ndax jullit nga mën na la waaw ndax gëm nga yàlla mën na la waaw ndax gëm nga sa diina mën na la waaw bokki jullit yi lii li ko waral du dara lu dul dafa mel ne nit ki dafa yitte woowul diineem waaye nag yitte woon a àddunaam moom sori njàngalem alquran sori njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori njàngalem kilifa diine yi bokk na ci li ko waral bokk yi ku bëgg a xam yàlla da ngay jege alquran ku bëgg a xam yàlla da ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam ku bëgg a xam yàlla da ngay jege ñi xam yàlla waaye ñii ku leen sori réer sa borom te it réer googee day gën a yokk di gën a dolleeku bokki jullit yi wan gannaaw alquran wan gannaaw sunna dafay waral sori yàlla dafay waral sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla ku sori yonentam bi jege seytaane
te seytaane ku ànd ak moom mu muur sam xel muur sa xol ba doo xam li la war wala boog da ngay fàtte li la war sa diggante ak sa borom. bokki jullit yi ku wan gannaaw alquran wan gannaaw sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam seytaane jege la nga jege seytaane lool te seytaane day wëlbati xolub jaam jëmale ci bëgg àdduna bëgg xaalis bëgg alal bëgg ay kër bëgg ay soxna lu ne nga bëgg ko ci àdduna jege seytaane daf lay fàttaloo ne yow mii am nga borom boo xam ne am na lu la war sa digganteeg moom bëgg àdduna daf lay bëgg maanaam seytaane jege ko dafay waral yow nga fàtte ne sa borom dafa waxoon ne nga jaamu ko jaamu goo xam ne danga koy teg ci xam ko jege seytaane jege la daf lay fàttaloo ne mbindee fii ci kaw suuf ak ñi ci kaw asamaan ñoom ñépp kenn leen bind muy suñu boroom subhaanahu wa taala bokk yi ne la wóor ne boo dawee jëm ci àdduna ak taaru àdduna ne la wóor ne yow bàyyi nga sa boroom wan nga gannaaw sa boroom bokki jullit yi ñun li nga xam ne moom la ñu tuddee ñàkk fii ci àdduna mooy ñàkk xaalis ñu ne diw daay ñàkk kër ñu ne diw daay ñàkk loo sol ñu ne diw daay ñàkk mbokk yi loolu du ñàkk de ñàkk mooy amuloo diine xamuloo sa diine ñàkk mooy xamuloo sa boroom ñàkk mooy xamuloo lan moo lay eggale ci ngërëmul yàlla ñàkk mooy xamuloo lan mooy tax nga am ngërëmul sa boroom loolu mooy ñàkk li nga xam ne moom lañ tuddee am du am ay alal waaye am mooy xam sa boroom xam lii tax nga mën a egg ci ngërëmul sa boroom ak yërmandeem loolu mooy li nga xam ne ku jóg moom nga war a gën a yittewoo nañu xalaat àdduna bu baax ak ni mu gaaw a jeexe boo fi dundan téeméeri at boo fi jógee ba ñu suul la dangay mel ne koo xam ne mësoo fee nekk loo amoon day mel ne yow mësoo am dara kon am fi dara du ndam bari la fi du ndam mooy fexe ba li taxoon suñu borom bind la indi la ci kaw suuf nga nekk ci guddi nekk ci bëccëg bañ koo kooj bañ koo rax kenn ku nekk ci nun bu geestoo amoon na xarit bu ko jege lool walla mbokk mu ko jege lool moo xam ne ku bari la woon la waaye dem na bàyyi fa li mu dajale woon lépp mu bàyyi ko fi ñu mu bàyyi gannaaw di ko xëccoo doom yi di ko xëccoo soxna yi di ko xëccoo bokk yi di ko xëccoo bu ko defee loolu daal di indi ak nooneel goo xam ne teqale na diggante nit ak magam teqale na diggante nit ak rakkam teqale na diggante nit ak ndeyam teqale na diggante nit ak moroomum nitam walla ak jegeñaalem te yow mi nga xam yaa fi dajale woon lii sabab li ko sabab yow moomu la bokk yu bari yàqu na bokk gu bari tas na bokk gu bari tas na te la ko tas mooy alal joo xam ne ni nit ki dafa bàyyi dem te avant muy dem leeralu ci dara ak ndoonoo dox na diggante ay bokk bañante dox na diggante ay bokk te dara waralu ko mulul alal rekk moo ko waral bokk yi alal jumtukaay la boo xam ne yàlla suñu borom dafa ñu ko jox ngir ñu jaamoo ko suñu borom ngir ñu jaamoo ko yàlla nit nga xamee ne booy liggéey il faut nga am jumtukaay boo liggéeyee kazaalika jaamu yàlla it il faut nga am jumtukaay boo xam ne da nga koy jaamoo sa borom bokki jullit yi am alal bari la fi du ak wilaaya taxul a nekk waliyu mooy koo xam ne dafa jël léppam jox suñu boroom jël dooleem jox yàlla jox xam-xamam yàlla
la ko yàlla jox ci wërsëg mu delloo ko boroomam. bokk jullit yi kon nit ku ne war naa bàyyi xel ne àdduna day jeex léegi rek nga génn àdduna. balaa booba nañu jël suñu bakkan suñu doole suñu xam suñu am lépp delloo ko ki nga xam ne moo ko moom te mooy suñu borom subhanahu wa taala. lépp loo xam ne ni day sabab noonoo diggante ay bokk, lépp loo xam day sabab teqalikoo diggante ay bokk, lépp loo xam day sabab bañante diggante ak bokk, nit ku ne war na koo moytu ci jamono bi muy dund, rawatina maanaam bu fekkee ne nga xam ne dee na. ndax xam nga ne yow da nga dee te lii boo ko fi bàyyee dana andi noonoo, dana andi bañante, dana andi teqalikoo. nga fexe maanaam ba góorgóorlu ci bu baax bala ngaa dem, am ci loo xam ne da nga koy jël delloo ko sa borom, am ci loo xam da nga koy leeral ba mu leer nañ. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé, ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot, ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.